ودود كل أبدا بالود ودامني أثر الوكد ودود كل أبدا بالود ودامني أثر الوكد. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer benn pan ci weeru koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñetti fan ci weeru avril ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar. benn pan bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la, kon tey ci dibéer ji rafet na. dibéer ju nekk nag dees cee tere waccandiku ku ca watu wala ku ca tàggoo. ñaanuk bis bi, yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci may tooñ wala ñu di ma tooñ. allahumma inni a'udhu bika an azlima aw uzlam. xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dee leen xëdd ndax xëdd barke ngi ci. xadiis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko nettali. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tasaxaru fa inna fi saxuri baraka. rawaahu Buxaari wa Muslim. liman